dégg naa dafa day waaj a ñëwaat Sénégal. xawma doomam mooy takk jabar, xawma dañ koy may soxna, waaye daal nee nañu Ndafa mi ngi waaj a ñëw Sénégal fan yi. lu man di xew, Ndafa moom bu dëggee tànkam fii Sénégal war naa yëg ci askanu Sénégal ne Sénégal gii ñu ko dénkoon fukki at ak ñaar mu bàyyi ko bërki démboo njaay dem, bàyyi na fi ay góom yoo xam ne ba léegi wéragul, bàyyi na fi ay rongoñ yu tàng jër yoo xam ne ba léegi feragul. moom Ndafa wërta ñëw Sénégal di dégg barawoo, déedéet. Ndafa kay bu ñëwee Sénégal cam la war di dégg, cam kenn bëggul la war a dégg moom Ndafa, ndax musiba yi mu def Sénégal ak li mu bàyyee Sénégal ci ay jam-jam noonu Ndafa wërta am lu ko neex Sénégal vraiment. ci àddina lu ne ngay dégg de, waaye lii moom xaw ma mbëggeel laa ko mën a tuddee, xaw ma xaru. cay yàlla. mbokk yi xool leen photo bi, mère bi ak xale bu góor bi. boo ko gisee da nga yaakaar ni yaay ak doom a taxaw di photo, waaye seen ngeen mère bi mooy soxnas xale bu góor bi. mère bi am na juróom benn fukki at ak ñett, 63 ans, nga xam ne màggat na balax. xale lu góor lii amagul 30 ans, ñaar fukki at ak ñett ñeent jàpp juróom lay am, 25 ans yooyu. waaye neen mère bii la bëgg ba mujj na koo takk fi mu ne. jamono ji jëpp réseaux sociaux yi ci àddina bi ñoom ñaar ñi bokk nañ ci ñi gën a waxtaanee, ndax fan yi dañ doon feete seen doom ju njëkk ju ñuy xaar ñoom ñaar ñii, maanaam doom joo xam ne xale bu góor bi moo ko am ak mère bi. waaye nag bu leen yaakaar ni mère bi moo ëmb bi de, nee nañ mère bi moom amatul kàttan gu mu mënee ëmb ak a jur, ngeen baal ma ci kàddu gi. waaye ni ñu def moom mooy dañoo am ku ñu luye mu ëmbal leen doom ji, ba doom ji yaakaar naa bu ma juumul góor la daal, moom la ñuy feete nii. mu nekk lu yéeme loo xam ne daal man dama xamul mbëggeel la, dama xamul xaru la. man de xanaa bu ngeen ma ci tanee ngeen wax, waaye lii daal man daal lii yéem na ma, ndax man xam naa nga takk mag, waaye mère xale bu góor bu ndaw takk koo xam ne mère la, maanaam dem na ba nekk mag ba lax nga xamee ne amatul kàttan sax. subhanallah àddina lu nekk